xar moom chaque année rek mu yokk lii mbaa jàmm la man daaw comme xar bii rek maa ngi ko jëndee woon 800 000 ren ma ñëw ñu ne ma 1 200 000 xar bi rëcc na. yaay kañ la ñuy jënd xar gis naa waa koñ bi yëpp jënd xar kañ la ñuy jënd xar. soxna sii nag lu ko doomam bii laaj bu doon sagawam mu defal ko ko waaye yàlla dafa def loxoom eggul ci ginnaaw ci noonu nag la xolam mette mu daldi nëbbatu dugg ci néegam di jooy bi mu jooyee ba pare nag ci la toogee di xalaat lan la war a def ba mu may doomam yi ñàkk seen baay mën a lekk ci bés bu màgg bii di bésu Tabaski ba yàlla def mu daldi dégg. yaay am nañu xar yaay am nañu xar yaay am nañu xar yaay am nañu xar. xaar lan lay dégg nii waaw man moom damay géntu walla géntuma waay sëñ bi ñun nga indi lii waay jërëjëf sëñ bi li nga def saxamoo ko sëñ bi yal na la yàlla fay. yéene ko moom amul problème ñoo ko bokk waa kay jërëjëf. waay baax am na waay kii de yal na ko yàlla fay yàlla jërëjëf. waa léegi nag moom man de amatuma pexe nan laa mën a def ma wax leen rek joxe naa xar bi ñaari xar laa naroon rey léegi moom ma rey sama xar bu ndaw bi rek man de xawma la mooy wax soxna si xale yi waaw yàlla baax na man de xawma fu ma jëm ak guerre bu am bii bato yi dematuñ sama société baa ngi daanu ay man fu ma jëm chiffre d'affaires 500 000 sax mënatuma ko am fu mu toll nii doy na waar. oh non boss nouvelle bu ma la indil tey ay partenaire japonais la nee nañu ñoom 2 mois ñu ngi fii ci dëkk bi di xool ban société la ñu war a choisir ñuy def ay investissement ba yàlla def ñu daje kenn ku jigéen kooku waaw ta faveur nee nga xawma da nga ko jox xar xawma yow da ngay dimbali nit ñi ñu ne ko yow da nga baax te da nga sérieux nee nañ ils sont prêts à investir 20 milliards ci suñu société bi. yàlla jërëjëf waay xarwaay li nga def sa xamoo ko bu soobee yàlla lii bu jàllee lépp lu ma doon def ci lu baax dinaa ko fulde waaw fukk ba téeméer kay ku def lu baax am lu baax yàlla jërëjëf.